radiyallahu mbokk yi maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yëpp di ànd ak yéen di sant yàlla wa ma bikum min ni'matin fa min allah wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith xéewal du gën a rëy ci ñun lislaam wa ma biha min ni'ma xéewal du gën a rëy ci ñun nu gëm yàlla xéewal du gën a rëy ci ñun ñu nekk jaam yoo xam ne gëm nañu yonent bi nabiyyan wa rasulan wa muqtadan bi sallallahu alayhi wa sallam yonent saa sallam moom lañu gëm nabiyyan moom lañu gëm rasulan moom lañu tënku ci ay njàngaleem yàlla na ko yàlla fayal fayal ñu saxaaba yi ñuy dund ci barab boo xam ne lislaam tumuraanke na moo tax soo ko fi dundalee lu mu néew néew rek dangay am ci tiyaaba lool keneen du ko mën a am ci beneen barab bu dul barab yu mel nii suuf du gën suuf ñu ne akay suuf li muy gënee suuf mooy la ñuy def ca suuf sa fii barab la woon boo xam ne dañ ko doon askanale ay jaamu yàlla yu jël woon Andalusiya dëkk fii léeg-léeg comité Andalus bi daje fi di def ya ñuy def te yooyu jamono suuf si looloo fi xawoon waaye ci namu yàlla ak coobareem dogal na ne barab bii day bokk ci barab yi nga xam ne laa ilaha illa allah fi jolli insha allah bokk na ci barab yi nga xam ne salaatu ala nabii dafay jolli ci asamaan bokk na ci barab yi nga xam ne julli yu góor yi ak yu jigéen yi ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi dañuy fay daje jàng alquran sama yàlla kon la lu cay déggee mooy barab bi barab bu teraanga barab bi barab bu defaroon la ñu sant yàlla nag ci jaam yi ko yàlla jaarale bañ mën koo am yéen saa sallam xam nga ni ci taarix na bi mu jógee Màkka dugg Madina lam njëkk a yittewoo mooy néegub yàlla barab boo xam ne bu fa jullit yi dajee danañ fa mën def lu mel ni leen doon def léegi ci mooy salaatul jamaati ñu ànd fa joxe seen farata mu nekkit barab boo xam ne bu fa doomu jullit yi dajalee dañ leen fa jàngal alquran te loolu dañ ko ci barab bii suma yaram nag daw na tey ndax maam ya ak maamaan ya fan tëdd yëg seen sët yu ndaw yi di jàng ci barab bi alquran di tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di tëgg Cheikhu Tijaani di ñaan ay ñaan yoo xam ne seen maam Maodo moo ko bind ñoom ñu koy répété di ay xale yu ndaw ay xale yu tuuti waaye nag ñëpp di ay sit awliya Sénégal réew la boo xam ne fees nag ay awliya koo xool rek jàppal na wàllu yooyu koo xool rek jàppal na wàllu yooyu koo xool rek jàppal na wàllu yooyu yéen ñëpp ay awliya loolu yàlla def ci yéen ndax bokk ngeen ci ahlul fadli fam gaab yàlla yoo xam ne ëllëg
yadxuluuna al-jannata bilaa hisaab. amiin yaa rabbi. Cheikh jàngal na ko am na ci jaam yoo xam ne. al-hisaab yàlla lu jaar ak ñoom ci hisaab yàlla ñu jàll boole. am na jaam yoo xam ne dañ bu ñu jógee ci seen kaw bàmmeel duñu wax duñu def duñu wax dugg aljanna bi ay baabin shaa'ahu ci buntu bu leen neexee nag ñu amee ko bi mahdi fadlillahi wa juudi wa karamihi wa bi mahabbatihim wa bi iqtidaa'ihim bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ko amee ci gëm yàlla bu gëm yàlla ak tënk bu nu tënk ci gannaaw bu tudd sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu la ñuy tuddee ahlul fadli am na ci ñoom ñu tudd ahlul sabri am ci ñoom ñu tudd ahlul uxuwati. boo xoolee ñett yëpp nag day am ci ñun boo ne ahlul fadli ci iman billahi ci iman bi rasulillahi ci iman bil quran ci iman bil jannati wan naar ci iman bi ma jara fil qabr loolu lépp day am ci ñun gëm nañu yàlla wéetal nañu yàlla ci turam yi ak melokaanam du nu jaam benn yàlla bu dul suñu borom yàlla du nu jaamu lenn lu dul yàlla kon gëm nañu yàlla. moo tax bu leen nangu kenn wooyee leen leneen lu dul asxaabu sunna. incha allah ahlu sunna wal jamaa. incha allah bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa jàppal nañ ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa. dafay jàpp ne su fekkee ne ñun du ñu ahlu sunna wal jamaa kon dafay jàpp ne ahlu sunna wal jamaa amatul. ñoo xam ne amuñu lu dul julli jot na bu ñu amoon ngànt dañ koy jàkk ji bokk julli tisbaar takkusaan timis gee duñ ci yam arawaati as-sunniya ngeen koy def tam kenn bekkatal ñaari rakk fajar ëpp na faat ñeenti rakk avant subaar ñeenti rakk après subaar loolu moo tudd rawaati ñeenti rakk wala ñaar avant takkusaan ñaari rakk ba'da al-maghrib wala ñeenti rakk ba'da al-maghrib wala juróom benn rakk ba'da al-maghrib ci ñenn ñi mu lim bu mu tudd rek am ñu koy def ñooñu di ko def te bu siyaam ñëwee bu te amul ngànt nañuy woor ña ca am alal bu mën a génn azaka ñu ngi koy génne ña ca am alal bu mën dem màkk te seen wér may leen ko ak seen ñi wóolu yoo bi ñu ngi koy def ànd ak loolu lépp nag ñu ne doyul ñu ànd ak loolu lépp ñu ne doyul tax leen dugg ci nawaafilul xayraat ak tariqa al qadiriya ak tariqa al muridiya ak tariqa al tijaniya maa ngi lan la du lenn lu dul nawaafilul xayraat ay naafila la ay naafila la naafila ci istighfaar naafila ci salaatu ala nabi naafila ci laa ilaha illallah naafila ci jàng ay qasaid yoo xam ne dañ ciy tagg yàlla tagg yonent bi saa sallam ñaan ci doo leen fekk mukk seen awraad yëpp muy astaghfirullah istighfar nag ñun jullit yi surtout ñun tijaan yi suñu mbir fi kulli sabaxin saa boo xëyee wallaahi Cheikh Tijaan yi mën a la defal wirdu sabaxin nga ne astaghfirullah téeméer yoon nga rayee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne astaghfiru rabbi fil yawmi 70 marra aw 100 marra moom dana jéggalu boromam ci bis bi juróom-ñaar fukki yoon ba téeméeri yoon yow ñu ne boo xëyee def istighfar téeméeri yoon ci suba gi su ngoonee nga téeméeri yoon ci ngoon gi ñu ne la bu ci yem ci istighfar
boo xëyee da nga wax astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fanweeri yoon su ngoonee nga defaat ko fanweeri yoon muy 60 fekk 200 yi suba suba ngoon te li war doo kon wax nga ko 260 fois yu journée nga dëkke ko nag ndax afdalul a'maali adwamuha wa in qalla jëf ji gën ci jëf yi mooy bu sax noonu la dafa tuuti loolu wax suñu sëriñ yi dañuy jox ay wirdul maxuus ñii di jox al-uraad tijaaniya ñii di joxe al-uraad qaadiriya ngir wutul ko ab lim ngir nga mën koo saxal istixfaar nag boo doon sàkku liggéey te demul loo ko am ñu ngi la saxal ci istixfaar yaa ngi am boo doon wut koom am koomu àdduna te mënoo ko am ñu la saxal ci istixfaar yaa ngi nga am ko boo doon sëy njaboot jafe la mënoo am njaboot ñu la saxal ci istixfaar yaa nga am ko ngeen am nawet ceebalu bi ngeen ci seen gerte yeeg tuumi bu ko wax sax ba pare nawet du fa taxaw ñu ne leen dee leen dañuy def istixfaar day mu taw kon istixfaar ëpp naa ñàkk def ba tax na ngeen bàyyi xel bu baax ngeen bàyyi xel ne yéen ahlul fadli dañoo gëm yàlla ahlul fadli dañu gëm yonent bi ahlul fadli dañu dund charia yéen wax dëgg Cheikh Khalifa dafa daane Cheikh Khalifa mu daane charia si baabu kër si ku sunna wala woon jigéenu daa'itul kiram mostan daje ne ko dañu bëggoon nga may ñuy toog ak yow di joxalante ak yow kàddu di joxalante di wax ak yow ndax daaw ko woon noonu Cheikh Khalifa àggoon na ci sunnawu foo xam ne jigéen ñi su mu saa ñëw jóge Dakar jóge Ndar jóge Tëngéej jóge feneen dana may góor yi ñu ak mu saafonte ak ñoom waaye jigéen ñi nag mën nañ dégg kaddu suñu Babacar Si wala seen bët gis jëmm suñu Babacar Si te sax du ñëpp boo koy gis bañ ko ko ñaanee na kon dañu bëggoon rek ñu toog ak yow mu joxe ngànt na ma ngeen tànn toog ngeen toog ak man fii ci àdduna tan bañ a toog fële wala ñu toog wala boog ñu bañ a toog fii te toog fële ñu ne ko tànn nañ toog fële wal aaxiratu xayrun wa abqaa وعجبا للشيخ لقد سبحت لاقل جامعين jërëjëf sax na su ko defee boo amee ñu mel noonu da ngay fexe ba mat leen taalibe mat leen taalibe du buñ leen tuddee nga yuuxu déedéet mat leen taalibe du buñ leen tuddee nga mëkk miir mat leen taalibe mooy nga fexe ba fu ñu tegee seen tànk ci sunna buñ tegee nga teg ko bu Cheikh Khalifa tegee rek teg ko fa bu Cheikh Mouhamadou Mansour tegee rek teg ko fa su bàyyi si la xaaj maay tegee rek teg ko fa waxoon nañ jàngal nañu benn baat bu gàtt ne ma ne Cheikh na Tidiane ma sama sëriñ ñu ne waaw mu ne waaye nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi est-ce que loolu la Cheikh Oustaz Rajo Abdoulaye Niass waxoon non wuddu doomu ci Ibrahim saa yu fay dafa ne woon Rajo Abdoulaye mooy sama baay ñu ne waaw mu ngi nag yuntu li ñu war a wax sallallahu alayhi wa sallam waaye nag Rajo Abdoulaye mooy sama baay sama sëriñ su ko defee ñooñu ngeen bàyyi leen xel bu baax ci roy leen roy sunna tañ bañ a roy aada baaxul aada mooy si xaj ma waxoon nag xaj ma ne woon seen réew mii seen Sénégal ji ñu naan mu ne ëllëg problème dina fa am est-ce que ñu ne Maodo problème fan lay jógee mu ne tax da ngeen a yaakaar ne ku sëriñ jure sëriñ loolu ngeen yaakaar ñun ñëpp na jóg ñun ñëpp loolu lañ jóg est-ce que noonu la demee réellement demeewul noonu est-ce que macha allah لم يكن في صيق قد فواجدا وإلا فتجا yéen micro bi mu ne sëriñ bi nañ ci xool juróomi mbir boo ko ci gisee bay ba mu sant Mendy bay ba mu sant Diop da sant Ndiaye da ci joxaane jàppal waa jàngoo بصير بأحكام الشريعة ويبحث في دار حقيقة الأصل
lu mu néew néew ci xam-xamam da nekk ku xam sharia am ku wér a wér a wér a wér dama tuuti ci xaqiqa waaye su fekkente ne koo xam ne kii ma taw fu tuuti su fekkee ne doomu sëriñ bi xamul sharia bi musul xaqiqa mën na am sax la maamam gëmu ko dañ koy bay mu doon sant maamam doon lu jàtti maamam doon lu xafaanu maamam ak jalaat maamam waaye doon gën a al wilaayatu ndem Ibrahima la yàlla waxoon ne ko wilaaya gi maa xam fu ma koy def sa sët yi ni ko ci yeeyoo dañ ko am na ko yeewoo duñ ko am loolu moo am fépp sëriñ roy waaree yoon sëriñ day jàng sariyaatu ma xam ko te gëm ko te topp ñu ànd ak moom tolloo la am maa nag sa maama fi nekkoon rek maama fi nekkoon yaa fi nekk loolu mooy sëriñu aada bu yàggee day jur musiba yaa sant si ay sëriñ bi ak nga teg ko fa aw waaye dañuy sant joxaane nag ñu sëriñ yaa sant Mbàkke ay sëriñ ay ñu sant Jóob nag ñu sëriñ ba ñu sant Njaay déedéet déwul loolu waaye nag yàlla def sutur la ñu sant Mbàkke yi sant si ay sëriñ ak yàlla ñu ngi leen di gëm di leen bëgg di leen xormaal di leen teral waaye nag nañ bàyyi kat nag nañ njaayee ñi am nañ sëriñ njóor bi ñu am nañ sëriñ ndaw naa yi sax am nañ sëriñ léegi ndaw naa ak yéene si Sénégal léegi ñëpp ay sëriñ lañ ndax ñëpp jàng sariyaatu ñëpp jàng xaqiqatu ñëpp bëgg yàlla ñëpp bëgg sunna ñëpp bëgg mbaax waaye nag aw yoon bu ñàkk njiit yàlla dogal na si tubaab di suñuy njiit ci yoon yi yàlla dogal na si xaaj mbay di suñuy njiit ci yoon yi yàlla dogal na ajabullahi di suñuy njiit ci yoon yi ñu wormaal leen bëgg leen fonk leen topp leen yéen yi ahlul fadl yi waxoon naa léegi yéen yi ahlul fadl yi waxoon naa léegi ne yéen yi ahlul sabri ahlul sabri muñ paasewul bàyyi sa njaboot ñëw fii di dund di soo yaay di soo baay di soo soxna di soo doom wallahu maa sabirin wasbir wa wastabir illa billah waaye nag as-sabru fi ismihi sir loolu yéen ñi ahlu sabr ma waxoon tamit yéen ñi ahlu uxuwati yéen ñi ahlu uxuwa hada min kii mën na jóge Waalo kii mën na jóge Saalum kii mën na jóge Casamance kii mën na jóge Jolof kii mën na jóge feneen léegi bu ñu dajee fii ñun ñëpp ñu ay bokk kon yéen ñi ahlu uxuwati ñett yii nag su amee ci jàmm argument te wér nga xam ne yéen ñi ahlul fadli di ahlu sabri di ahlul uxuwati yii su wéree leen da ko fi sës mooy incha allahu ad duxul janna bila xisaab wala iqaab. yàlla nañu ko defal amiin yaa rabbal ñëw nañ ci réew tubaab yi yàlla may ñu fi ay njaboot ñu ngeen leen jàngal islam maa ngi doon ñaan ñiy jàngale nañu dimbali ci xale yi buñ mokkal kese nañu dimbali ñu xam xaraf na ngeen ñu dimbali ci xale yi ñu feri ijji bu wóor a wóor ba koo ci alxuraan ak foo mën a ubbi mu jàng ko mel na ko miin te li ma la wax lu ma nekk la man jaar naa ci ak ay xale yoo xam ne ba seen feri ijji rafetee ñu fer ko ni ñu ko war a feree nga ubbi bàqara ak nga ubbi yaasin ak nga ubbi naas nga jëmale fa leen koy joxee ñu koy jàng da naan ñi di ko jàng bu yàgg amatul limite noonu laa bëgg nga def ko xale yi te xamtal leen ci xaraf yi ba xam ko xam bu wóoroo ba yow mii bàyyi fii ak alxuraan boo àggee ci baat boo xaw a jafe man xam ne noonu laa defal def la yastaxlifannahum ma ne yaay defaatu kaay jàngal ma baat bi nga baat bu gudd la yastaxlifannahum fa sayakfikahumullah jàngal baat bi waaw boo ko dee def rek ci nga xam ne xale bi mu ngi mën a liir yow mi bàyyam yow mi yaayam day jàngal Alxuraan àgg ci baat boo xam ne xaw na jafe nga wax nga ko liir ma baat bi waaye nag booy commencé moom nag ci commencement bu njëkk ba bu ko liir la baat bu jafe boo gisee lu mel ni huwa ne ko lii lan la mu xool ne li huwa la bu tey nga xool innahu ne ko lii lan la mu ne innahu la bu
tey nga gis lam bu ñaari xaraf kese laam miim mu ne ko lii la lam naa baax bu yàggee nga yokk beneen baat jël benn fi'il jël kataba yaktubu qaraa yaqra'u yu mel noonu mu koy liir seegee nga bàyyi xam na yooyu nga dem ak ñoom ci baat yu xaw a jafe yi shirzimatun wax ko ma dégg mu ne shirzimatun nga jàpp moom ci baat yu mel noonu seegee rek da ngay xëy ne ko liir ma dégg mu liir ligne ba mu leer nañ ni déggoo ci fot nga ko liir beneen mu liir beneen ba mu leer nañ ni déggoo ci fot nga ko liir beneen mu liir beneen ba mu leer nañ ni déggoo ci fot déggoo ci benn fot nga tàppal ko neexal ko làmb dara neexal ko dama di ñaanal ko yàlla. macha allah. soo ko yàggee def da ngay xëy rek ne ko liir ma page bi nga déglu ko mu liir jëf tàkk loolu laa bëgg ci ñii ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax muy góor ñi muy jigéen ñi muy góor ñi muy jigéen ñi man sama Fatima fii la juddoo fii ci madrasa keroog bi ma koy yóbbu Sénégal yàlla def ma feebar ba nekk ma Europe man maa ngi Sénégal léegi keroog bi mu ñibbi mi ngi xis ba may yuslim Luqmaan dem sama bay Cheikh yéen a ko wax nga ko laaj ko ndax jàng na Alxuraan yaay du ko doon na jàng mu ne fu mu toll mu ne ko mi ngi Luqmaan xis ba may yuslim mu ne ëppoon naa indi dëgg ëppoon naa indi bi maanaam ko soo ko bàyyi woon foofa dana mën Alxuraan yéen itam ñii su ngeen leen bàyyee fii te toppatoo leen danañ mën Alxuraan su ngeen leen bàyyee fii te yar leen yar nag du saaga du dóor du xasaat rek jigéen ñi bàyyi xel yar seen njaboot yi du may nga saaga de yar njaboot du may nga dóor de yar njaboot du may wax du bëri kay de yar njaboot mooy yow muy bàyyam yaay am yow diine di def muy gis sooy julli muy gis ngay wax ak yaayam muy dégg di gis nga jëfandikoo seen dëkkandoo muy gis ñii dañuy ànd si dañ gis noonu la leen jàngale julli jot na papa nañ julli mu tax sa pegg julli jot na maman nañ julli mu tax sa pegg su yàggee rek xamal ko dafa yow jullit nga mu gëm ko xamal ko dafa africain nga doo tubaab léeg-léeg ma ne Europe baaxul xale yi ñooy mel naa ne man fi xale yi ci daara ji la am na fi xale yu baax yu yaru yu mën a jàng yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla musal leen yal na yàlla aar leen yal na yàlla laq leen ñett amul barab bii Zawiya Tijaaniya am na ay yeneen zawaaya ñu ngi ci biir réew barki démb maa nga jógee Palma ma sumu soor dem naa fa ñaari barab ñaari local bi ma mujj dem nag daf may yéem moom daf may yéem bi ma tàggoog sëriñ bi ci dimanche ci suba dama ne ko damay may ma seet sama mbokk Sénégalais yi rawatina waa Jolof yi ñu jël si ma ñu atal ba nekkoon ñoo ma ñoom ñu nga Inca ci Palma bi ma demee ñu ma nañ ko ci zawiya ba ñëpp ma seen zawiya ma dugg xool zawiya mais zawiya bi daf may yéem doonte sax yaatuwul lool mais dafa rafet dafa am téere yu bëri dañ fay jàngale la ma ci gën a neex nag mooy dañ ma da ngay fekkee suñu réunion ma fekk réunion waa Palma yooyu est-ce que ma gis góor ñi ak jigéen ñi nu ñu jaayante jigéen sàngam maa jaayante 1000 euros ci 1000 euros ci année matal naa diw ne matal naa diw ne matal naa diw ne maa ngi mottali am maa ngi mottali am maa ngi mottali am léeg-léeg am ku ne ah man de mottali ko waaye insha allah balay décembre ngay def naa mottali te alladi yubaayi'uuna ma yubaayi'uuna allah alladi yubaayi'uuna innama yubaayi'uuna allah ñoo yadullah ne fawqa aydiihim ñu jaayante yàlla faw ñu am ñu mun yàlla am ñenn nag ñoo xam ne ne nañ mënuñu jaayante 1000 euros mënuñu jaayante 1000 euros ci année bi waaye mën na 500 euros bind ma 500 euros ñu bind la 500 euros nga jaayante lu ngeen seetlu su ngeen demee jàkk naa yi su ngeen duggee ngeen gis ay kayit yu bëri yu taf buntu jàkka yi kayit yu bëree bëri yu taf bu mu nekk ay mu nekk 2 mètres wala 3 mètres ay tur lañ ci bind ay tur turu góor ak jigéen
maa jaayante 20 euros par mois maa jaayante 50 euros par mois maa jaayante 100 euros par mois weer bu dee nga joxe ko ñu coché ko ba ba année bi jeex moom la ñuy fay jàkk yi moom la ñuy fay ilimaan yi moom la ñuy fay ndoxu jàkk yi moom la ñuy fay lamp yi moom la ñuy jëndee jàkk yi ñun itam nañu ubbi ay liste jaayante ngeen jaayante ba ilaahi si nga alal léegi tam moom mooy li nga ci dépense ci sa dund li nga ci sol yére mu ràpp li nga ci saraxe li nga ci dundale sa njaboot loolu nga ci moom soo deewoon bay fi juróom-ñaari fi kër bay fi ay village banque alalu jàmm la bu nga déggoon rek moomu la ko soo ko moom consommé ko alalu jàmbur la bu ne dégg man sa doom yaa ko moom ak sa sëtaat yi ak jaamu yàlla bu jigéen bu ci yàlla boole loolu sax boobu la famille waaye doon sëy ci famille kon da ngeen di takk diin da ngeen di jiisal yiw nit day jiisal mbaax te lu toll ni nelaw petax mooy nelaw picc nga def ko ci néegu yàlla mën na la jural aljanna sa way bi ba faatu woon yaay la wala baay la wala maam la jël sa 50 euros jël sa 100 euros na maa ko defal yaay wala baay wala maam wala xarit wala soppe ci jàkk yàlla defal nga ko sadaxa jaariya lii li ci jublu mooy mu nekk sadaxa jaariya loo xam ne day dem ba suñuy sët ak i sataat nun ñu dee ba suñu nit ñi suñu bët bàmmeel di yëg na lan defoon ci tarasa moo ñu jural xéwal bii àdduna yàggul man su ma dundaatee 20 ans rek ñu ne yàgg na 20 ans rek waaw ñaar fukki at ba toll nii ñaar fukki at kese su fa amaatee ñu ne yàgg na fi xanaa du dee yàgg na fi. ndel waay. loolu nga ñu bopp nit day bay xel boppam bindu leen xale yi bindu leen jigéen ñi bindu leen jaayante leen ci jàkka ji jaayante leen ci zawiya yi jaayante leen ci yàlla weeru nga man par mois jaayante 50 nga man jaayante 100 nga man jaayante 200 nga man jaayante li ma xam daal mooy képp ku yàlla baaxe ngay man di def ci nit ci yoon yàlla ci alal wallahi yàlla dana la sutura nga koy gën a man incha allah am na xale bu ma xam fii ci Barcelone kuy def ci alal ci yoon yàlla donc Thierno Fall léegi jox mi Europe léegi demi Europe ak am na yeneen xale yu doon dund jàmbaar la 3 ay xaw ma woon loolu sax ñoom joxe ne fii 3700 euros. boobu la ko defal lu waay defal ko Maodo lii buñ ci dee sonn yéen a tax lii bu ci bàyyi sonn ak yaay yi ak najaay yi yéen a tax wallaahi dañuy bëgg ëllëg fii mu nekk zawiya incha allah yéen ngeen ma taxaw ak seen njaboot incha allah di fi bokk di julli di fi daje jàng alxuraan di fi daje di wasifa di fi dalal seen gan incha allah di fi daje di jokk seen mbokk ndax daje mu dëggaat maa ngi jégalu baax a baax macha allah di leen wax rek ngeen bàyyi xel seen bopp ci jàmm yàlla ngeen bàyyi seen bopp ci jàmm yàlla ngeen bàyyi xel seen bopp ci jàmm yàlla na ngeen ñeme istixfaar incha allah na ngeen ñeme salaatu ala nabi na ngeen ñeme laa ilaha illallah rawatina nag xale yi istixfaar salaatu ala nabi istixfaar salaatu ala nabi istixfaar salaatu ala nabi maa ngi leen dox nuyoo waa Sénégal yëpp nag di sant di gërëm ci dalal bi ngeen dalal bëgg dem mooy Njaay suñu waajur suñu sëñ si Ahmed bu Mamadou Baye si baax noonu ngeen dalalee bu yàgg leen bàyyi te Palma Moustapha Sy ak Amin suñu sëñ suñu rakk man maa ko defoon ak moom kazalik bu yàgg leen bàyyi ci Babacar seen taxawaay rafet nañ te gisoon naa taxawaay bi rafet na lool sant nañu gërëm nañu ñu ngi leen ñaan yàlla. Thierno Amadou Ba ñëw na fii ak ñu xadara fii Thierno Amadou Ba Thierno Ahmed bu mbaat mi loolu ñëwoon na fi waxoon nañ ma ko maa ngi wax loolu waaye ba amoon ngaan wax moom moo ñëw ñu ngi sant bu wér di nuyu si Papa Chir di nuyu mbokk yi mu nekk ci peggam Abdoulaye Seck aj Moussa Ndiaye aj Moussa ak suma jàpp bu ñàkk solo boobu xam naa maa ko war a jox waaye moom lay xaar bu jox ma
Baara Ndiaye maa ko war a jox waaye lépp su ma ko jox Sénégal oto bu mën dem ci àll ba kooku la oto bu kooku la mooy wutal waaw oto bu mën dem ci Jolof. kat bu baax. ok oto boo xam ne su ma bëggoon dem Ndesaan. dana yomb waaw. incha allah yàlla ko yàlla maa ngi sant di gërëm bu baax a baax. ngeen yàlla si toile leen. ngeen góorgóorlu bu baax rek. ngeen góorgóorlu bu baax rek. maa ngi nuyu jigéen ñi. Ndeye Faye mi xam ne moo ayati daayira bi ak suma waajur Fama Xari Si daje mënut a ñàkk moom kay da ngeen daje ci lu mel nii rek wala ngeen daje ci leneen waaye daje moom fa mu am kon nag bu leen yàlla baaxee ngeen mën di daje ci lu mel nii weer bu nekk nag te benn yoon la nga am ka loolu baax ñu ci sant yàlla ngeen fonk ko fonk leen daje yi fonk leen association yi fonk leen daayira yi ndax association yi ak daayira yi ci ngeen mën dimbalante ci nga al jamaa mbooloo mu ànd amul luñ mënut su ngeen àndandoo ñëpp jàpp fii nag li fi ci mbooloo bëri na lool waaye ñi ci kër yi dégguñu asaka ji buñ teewoon gàmmu du xëy ci sàll yi wallaahi donc na ngeen teew muy góor muy jigéen ñi sant nañ baax jigéen ñi seen taxawaay yooyu yu ma saa ñu gisee jigéen ñi ak mbokk yu jigéen ñi ko bokkal suñu jigéen ñoom màggat loo ak mbokk yu jigéen yëpp rek xam naa samay jigéen ñi ñuy ziar ñëpp di naan yàlla seen sëy yàlla ko yàlla barkeel yàlla ko yàlla saxal yàlla yàlla barkeel njaboot ba ngeen màggat lool ci kanam njaboot bi njaboot gi tam nekk njaboot nga xam ne gi dañuy mel nañ ko bëggee ñun te may yàlla bëggee rek njaboot boo xam ne day gëm yàlla gëm yéen ci kàttalam bëgg Cheikh Tidiane bu dee mën rek bëgg Cheikh Khadim bëgg ub yàlla yëpp ñun liñ daal Tidiane Cheikh Tidiane yi dafa bëgg nga bëgg ñëpp fonk ñëpp bépp awliya ak ba mu mën a doon moo xam awliya bokk tarixa bi moo xam bokk tarixa bi fonkal bëggal ormal ak teral comme ni nga xam nga loolu fan ko jëlee yaa ngi ko jëlee ci sage la soo ne gën naa yónni ci sage waaye góoma Moussa waaye góoma Issa nekk foofu bu nit ni nga gëmee Mouhamed da ngay gëm Moussa gëm Issa sa iman door a mat kazaalika tam nag Cheikh Tidiane mooy sa sëriñ waaye nag ormal ak boole comme yow bul saaga bul xas bul jiingat waaye nag jàpp ci la nga am maa ngi jégalu bu baax a baax dama doon ziar rek ak li ndokkeel ci daayira bi Babacar kontaan nañu sëriñ bi kontaan na ci sa yow Ousmane Ndiaye kontaan nañu xale yi yéen sama kontaan ci moom ëpp na. man xaw ma ngeen jooyloo ko ndax Cheikhu Tidiane yi yéen tàggal ngeen ñu ko jërë ngeen jëf yàlla yàlla sàmm leen yàlla yàlla musal leen yàlla yàlla aar leen yàlla yàlla suturaal leen ngeen góorgóorlu bu baax li dee xam boppam na ngeen fonk seen liggéey fonk sañse ay xale ngeen fonk leen seen sañse ba mu njëkk ba rafet jàng bi dañ gën dàq jàng waaye nag gëmal na man julit la ak ci jàng loolu moom dañ koy gëm te dañ koy dund maa ngi ziar ñëpp Pape Ndaw Amadou Sourang ñooñu duñ leen mën a ñàkk benn nuyoo Amadou Pape Ndaw dañuy sonn ci zawi bu tey ñi nga Palma di sonn ngir zawi bu tey ñi nga Bilbao di sonn ngir zawi bu tey ñi nga Mérida di sonn ngir zawi ña ngay jokkoo ak kilifa yi amuñu ay audience di leen wan liggéeyu njaboot ak fañ bëgg àgg ëllëg rawatina nag njaatige yi muy Ablaye Seck xale moom mooy njaatige ñun ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen ñu ngeen ñaan yàlla ak mbokk yi ñu bokkal yëpp nag Diop ñu organisation Abdoulaye Diop ñoom ñëpp sant nañu gërëm nañu ñu ngeen ñaan yàlla nit la mu am da koy fonk te bëgg ko léegi ci ngoon maa ngi suñu àjju saa mii booy xay ma benn xay na ko sa jaamu sa xam naa ko su ma demee gaaw na jeex danaay dal këram sax dal naa moom benn kër danaay bu demee gaaw na jeex lu mu xat-xat maa ngi burkaat yi ñu wax ne ma alal ñu fàmm fi dañ ko nuy ji ñu dem nuyu ko këram du ma dugg moom gaaw na jeex lu jënd ko te nuyu ko ndax xam naa la wante maam yaa bàyyi
ak ñun suñu xëy moom itam man dama ko war a neexal ndax suma goro la su ma rek bu jigéen xadi jot si lañ ko jox te jamono ji ne képp ku la may soxna daa war bu amee dara jox la ñu la neexal ci waaw moom maa ko war di jox di ko neexal est-ce que maa ngi jégalu bu baax a baax ngeen baal ma dama toog ci fii la bi daal maa ngi nuyu mbokk yëpp nag ziar yëpp nag góor jigéen mag ndaw asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Bachir kontaan nañu bu baax macha allah yàlla